alors gars yi tey nag tutoriel bi ñuy def tey dafay ajowu ci yow mi bëgg a def live ci sa chaîne YouTube avec sa machine ordinateur. Voilà, pour def loolu noonu fallait que nga am logiciel bu ñuy woowee OBS Studio wala nga am lu ñuy wax Vimix. ñun nag tey ak yeneen logiciel, mais ñun tey Vimix ci la ñuy wax parce que Vimix moom la ñu yor ci suñu machine. léegi pour def loolu da ngay ñëw ci sa Vimix. une fois que nga ñëw ci Vimix bi fi ngay ñëw courant fi ngay ñëw nga ibbi ko nii boo ko ibbee première fois boo ko ibbee yow mi nga xam te ne yaa ngi soog a installé Vimix nii la lay indil maanaam yii nii 1 ba 3 bi yëpp boo ci dugg nii la lay defal comme 3e bi nu mu def nii. mais yow lii boo ko defee pour sa bos melul nii ne t'inquiète pas fi ngay ñëw nga bës ci fii nii nom bi nga bës ko nga yóbbu ko ci kaw maanaam bii nekk ci kaw chaque jour bii nii di nekk ci kaw nga bës ko boo bësee mu indi la ñaari baar yii nii fii mooy lien URL bi fii nga koy teg fii mooy clé bi nga xamante ni moom mooy tax nga mën a diviser. voilà léegi loolu léegi pour ñu jëli ko dañuy ibbi suñu chaîne YouTube. waaw day fekk chaîne YouTube bi nga xamante ni moom ngay connecté moom nga bëggee defee live mu ngi connecté wu ci machine bi. léegi pour def loolu da ngay dem créer boo demee créer nga def passer au direct fii nga bës ko léegi boo ko bësee nga xaar mu yóbbu la YouTube Studio moom mooy nekk nii ci kaw. voilà di leen fàttali rek ngeen abonné ci chaîne bi di partager te di bës cloche de notification bi ngir bu ñu dugalee benn vidéo rek nga mën ko gaaw gis. voilà yéen ñi nga xam ni tamit da ngeen a bëgg Vimix crack bi mun ngeen ñu contacter ko defee ñu jox leen ko waaw wala leneen loo xam te ne bëgg ngeen koo laaj rek ko defee ñu partager ko ak yéen alors léegi ñu continuer. léegi bu ñëwee fii lu ñuy def mooy ñaari lien yu ñu soxla moo nekk nii. waxoon naa la fene lien bii nii URL bii nii moom ngay jëlee fii moom ngay jëlee moo nekk ci ñaari boo ci jël rek baax na nga jël bii par exemple nga ñëw nga coller ko ci kaw nga ko coller nii lay def. deuxième bi nga ñëw jël bii fii ñuy coller nii beneen nga jël léegi boo jëlee après nga ñëw nga coller ko fii moom tamit nga coller. léegi boo coller ba pare fekk te yow ci Vimix fii préparé nga li nga war a def yëpp générique bi teg nga ko teg nga logo yi teg nga bannière yi léegi nooy def da ngay ñëw fii courant fii nii parce que teg nga yi nga bëgg a teg yëpp yi ngay bës streaming 3 bi streaming 3 nga bës. voilà léegi buñ bësee ñu xaar ko mu ñëw. ça dépend nag ci seen connexion yi rek parce que léeg-léeg am na zone yoo xamante ni boo fa nekkee connexion bi mooy loolu am na zone yoo xam ne tamit connexion bi neex na. voilà gis nga moo ngi nii léegi suñu live bi lii ñuy daw lii nii man maa tëj son bi parce que animation la tey tamit comme YouTube lay dugg damay ragal ñu am droit d'auteur ak yooyu noonu di yàq dara ci chaîne bi loolu moo tax. voilà mais. jërëjëf. voilà gis nga léegi alors que moom moo nekk di dawaat nii ba tey léegi su fekkee ne da nga bëgg a dugal benn son comme par exemple ñu dugal bi voilà fii lañu wàññi volume bi. léegi bu ñu xool bu leen fàtte di abonné di partager bës cloche de notification yi pour que vidéo bu ñu dugal rek ngeen mën see jot. voilà léegi vidéo bu ñu dugal ne moom moo nekk nii quoi. vidéo bu dugal ne moom moo ñëw nii léegi yow nooy def mooy léegi fu mu toll nii fekkee connexion bi mu ngi baax rek yow yaa ngi ci bon quoi. waaw mais une fois que ngay def direct njëkk la vérifier sa connexion ba xam ndax moo ngi baax wala déet. voilà léegi bu leen fàtte di partager di abonné di bës cloche de notification bi. léegi pour boo ko bëggee dagg fii ngay ñëw rek nga dagg ko maanaam fii mais boo bësee fii ci YouTube boo bësee fii du tax mu dagg ba tey boo bësee fii ba fii dañ da ngay ñëwaat ci YouTube fii nga arrêté la division. voilà nga def nii léegi fu mu toll nii direct bi taxaw na mais boo dindee fii nii kese te dindiwoo YouTube bii nii fii ci arrêté bi fii nii affaire bi day continuer di dem ba tey waaw affaire bi day continuer di dem ba tey quoi.
voilà léegi kon tey loolu lañ leen indiloon quoi jox leen dig daje beneen yoon incha allah.